أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fun mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel sunu jotaay yu am solo yi ñuy def ci seen bi muy le grand secret à wolof ñu ngi leen di waxte asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak a jaajëfal mbooleem mbokk yi ni bàyyi xel ak fun mën a ne di sant ak a gërëm ci appel yi nga xam ne ñu ngi koy jot muy appel yi encouragement di def ab fàttali bu gàtt rek ci mbokk yi nga xam ne dañuy faral di woote di laaj ndax ñun dañuy jàngale lasraar. naam alhamdulillah am na luñ ci xam lu yaatoo yaatu waaye nag jàngale wuñu ko jàngale wuñu lasraar. loolu xam na entre parenthèse la boo xam ne mbokk yu bari dañ ñu koy faral di laaj ndax dañoo am ay groupe bu whatsapp yoo xam ne dañ ciy jàngale lasraar. am nañ ay groupe yoo xam ne dinañ ciy dugal ay secret di ko joxe waaye nag bu dee cadre jàngale moom defuñu ko. waaye na loolu lu ñuy leeral la ci lu gàtt rek ngir mbokk yu baree bari dañ ñu koy faral di laaj. ginnaaw loolu mbokk yi tey dañoo fas yéene dikk ak yéen ci benn secret boo xam ne secret noob la waaye muy secret noob gu doy waar ñu ngi nekk ci suratu yaasin di lu gàtt loo xam ne lu efficace la te am solo lool ci wàllu boole ay nit. waaye nag boole gi mi ngi jëm ci wàllu gi yiw ndax ni ñu koy faral di waxe suñuy vidéo yu bari na ni moytu di def noob ci lu dul aajo loolu lu dangereux la te mbokk yu baree bari dañ koy faral di def bari na ay conséquences yu si nekk. moo tax képp koo xam ne yaa ngi dégg suñuy kàddoo te di ko faral di def ñoo ngi la koy moytuloo boo ko mënee bàyyi ko. xanaa ba la ñuy gën a sori ci secret bi rek dañuy def ab fàttali comme niñ koy faral di defe ci suñuy vidéo yow mi nga xam ne da ngay gan ci pass bi bu fekkee ne abonné goo ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné deuxième vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni duggoo ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne. da wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance man nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 77 684 28 28 foo mën a nekk ci àdduna bi boo ñu contacter incha allah rabbi dinañ la defal listixaar gu leer naññi. bu dee mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yi musxam yi nga xam ne ñu baree bari léegi xam nañ ko bu baax garab yi disponible na jamono jii ñuy wax ak yéen képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28. garab gi nag li tax mu am solo mooy dafa am ay njëriñ yoo xam ne wuute na ko ak garab yu baree bari. garab gi dafay yokk man yu góor. garab gi dafay dundal wallax njaanu góor en même temps garab gi dafay renforcer kàttan. garab gi kàttan gu wér boo koy jëfandikoo kàttan gu wér a wér ngay am te amul benn effet secondaire boo xam ne am na ko lépp lu naturel la.
moo tax képp koo xam ne yittewoo nga ci rek mën nga ñu contacter ñu numéro bi incha allah rabbi. kon mbokk yi xanaa dañuy dikk ak yéen ci secret bi ñu leen indil tey muy in kaanati nillah sayhatan wahidatan fa isahum jamihun ladayna muhdarun in kaanati ila sayhatan wahidatan fa isahum jamihun ladayna muhdarun nekk ci suratu yaasin. waaye bala ñuy ñëw ci secret bi dinañ def entre parenthèse yow mi nga xam ne da ngay faral di def noob ci lu dul aajo mooy bépp noob goo xam ne gis nga nit dugal ko rek nga isin ko loolu boo koy def bàyyi ko dafay waral bopp buy metti feebaru bopp buy metti yoo xam ne feebaru bopp yoo xam ne kenn du ko mën a faj da koy waral. dafay waral tamit nit ki gàtt fan dafay tëj nit ba du mën a am dara mu jàpp ne dañ kaa liggéey wala dara fekk ne loolu dong la. moo tax képp koo xam ne da ngay faral di def noob lu bari ci lu dul aajo na nga ko bàyyi. noob boo koy def na nga ko def kii sama soxna la waaye dañuy bari jafe-jafe ma bëgg jafe-jafe yi dañ kii dañu nekk ñun ñaar ngeen am projet de mariage ma bañ suñu diggante bi yàq moo tax ma koy def yii képp koo xam ne da nga koy def lu baax la waaye yu dul yii képp ku koy def moytu ko bu baax a baax lu dangereux la. noob bi bu fekkee ne da nga ko bëgg a jëfandikoo da ngay bind in kaanati ila sayhatan wahidatan fa isahum jamihun ladayna muhdarun boo ko bindee ni benn tur rek nga ci dugal turu ki nga bëgg a noob ngay dugal ci biir ak turu waajuram wu jigéen. boo noppee nga jël kayit wi def ko ci doomu soble suul ko fuy tooy xarataat turam ak turu waajuram wu jigéen yow si jëm bopp nga di ko wérdu lim bii nii in kaanati ila sayhatan wahidatan fa isahum jamihun ladayna muhdarun moom nga koy wérdu. ok secret bu yéem bu garaaw a ngi ni képp koo xam ne def nga ko te lu baax tax la see jug yàlla nga gis njariñ li. képp koo xam ne ab safaan moo du ci tax a jug nag lépp loo xam ne def nga ko ci rek yàlla boo gis njariñ li. kon xam naa mbokk yi fii la ñuy yem ak yéen di la wax yow mi gan ci pass bi bu fekkee ne abonné goo ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu. yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te ku bëgg ku la defal benn ci ñaar yi contact ñu ci numéro bi incha allah rabbi. kon mbokk yi xam naa fii la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon ñu dikkaat ak yéen ci beneen vidéo wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen